ma ne ko ci cœur brisé saison 2 bi encore une fois maa ngi koy waxaat bu amul moor barki sama ñoom maam dina am blessé ndax ki nga xamante ni moo di Alice Benga mu ngi piqué li nga xamante ne moo di dépression ndax ñëpp foog nañ ni moom dafa dof mais dafa bëgg maa sekk te instant yi mu ngi jéem a woowaat ki nga xamante ne moo di Mame Fatou pour laaj ko ki nga xamante ni moo di Papis Fall mais Arona Benga dégg na ko Arona Benga dégg na ko ndax Arona dina ko si bàyyi ci lu mu bëgg a def loolu moom ci yeneen épisodes yi lay leer incha allah ki nga xamante ne moo di Abdoulaye nag moom ba léegi nangagul bàyyi soxna mu ngi topp soxna ba léegi mais mu ngi jéem a jaar ci soxna pour jot ci ki nga xamante ne moo di nastu mais affaire yi mu koy def nii amul benn sens mooy loolu yow nit ki seet nga ak moom ba pare demal sa yoon lii nii moo nar a tardal mariage ki nga xamante ne moo di soxna c'est pas normal tamit Abdoulaye bàyyil xale bi yem tamit non gars yi Rosé plané na Rosé weere na Rosé imagine toi Xawaa nu mu la bëggee man mii sax mën naa koo seede sénégalais yi may seetaan mën nañ koo seede ci commentaire yi ni Xawaa dalaa bëgg tey ngay dem di ko def jëf ju ñaaw ji Rosé noo ko munee tamit Rosé tey kontaanuma si yow de bu yeboo nga xam ko nag gars yi ma waxaat leen duo bii nii ma gis duo bii diggante Alpha l'avocat ak ki nga xamante ni moo di Sara dinañ dëbb film bi loolu moo xam naa ko ndax da ngeen war a xam ne Alpha ak Aïssatou ñoo nekkoon ay temps maanaam Aïssatou Alpha exam la te Alpha mii dafa bëgg jotaat ci Aïssatou te Sara tamit dafa bëgg jotaat ci Sams te ñoom ñaar bu ñu liggéeyee rek incha allah série bi day dina yëngu mooy loolu affaire yi daal dina doy waar li ma gis nii muy ñëw non nañ xaar rek ay millions de vues ngay am foofu. Massamba Fall génn na prison Sams kontaan na Aïssatou nag kontaanul ndax xam na ne ay chantage ñoo si nar a topp Mademba day chantage Ramatulaay moom mi nga xamante ne moo di Alpha mooy chantage ki nga xamante ne moo di Aïssatou mais ki nga xamante ne moo di Samsidine Aïdara balaa moo sib day fekk këtt nañ ko bu yàgg mooy loolu instant yi daal ci chantage lañ jëm ndax da ngeen war a xam ne ñoom avocat yi dañoo bëgg profité ci Papis Fall pour mën a daaneel ki nga xamante ni moo di Massamba Fall te xam nañ ni ki nga xamante ni moo di Massamba Fall magu Papis Fall la te ci Papis Fall lañ bëgg jaaree pour am ki nga xamante ne moo di Massamba Fall maanaam Mademba moom affaire boobu lay wër moom mooy rumbanaat loolu moom moo bëgg piéger ki nga xamante ne moo di Papis Fall mais piège boobu est-ce que dina jàll am du jàll ci épisode yi di ñëw ci lay leer.